nihma Cheikh Fallou laay nihmatullahi rahmatullahi. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifte fu Serigne Abo Mbacké Fallilou xalifa Serigne Fallilou Mbacké ak mboolem jabootuk Serigne Fallou gi ci njiital Serigne Modou Bousso Dieng Mbacké Abo Fallilou fondation Soxna Awa Bousso moo am mbégte ak tawfeex di yëgle di fàttali ak di woote journée culturelle Soxna Awa Bousso bi ñuy amal at mu nekk ca CICES ci Ndakaaru ren muy am ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru janvier 2023 ca CICES salle unité africaine ñu tuddee ko Soxna Aminta Bousso waajuru Serigne Abdoul Khadr Mbacké Khadimu Rasul imam yi marraine d'honneur yi di ay jàmbaar ci l'islam ay jàmbaar ci yoonu murid ay royuwaay ci seen taxawaay ci liggéey Serigne Touba muy soxna Bali Muntaxa fondation Soxna Jaara soxna Mam Say Mbacké Fallilou soxna Astu Mbacké Gaynde Fatma ak soxna Matilo Gaydel di ci rendre hommage Serigne Mbaye Dia moom Serigne Fallilou Mbacké Serigne Khalil Mbacké Fallilou Serigne Mamor Mbacké Fallilou Serigne Abbas Mbacké Serigne Atou Diagne Isbu Tarxiya Serigne Abdourahmane Mbacké Darou Mokhti Serigne Galas Mbacké Modou Bousso Dieng soxna Mam Say Fall Serigne Cheikh Béthio Thioune soxna Aminta Mboub Baye Massamba Diop soxna Diarra Seck Baye Serigne Mbaye Ndiaye Baye Aladji Ndiaye ak Serigne Abdourahmane Fall Tilala programme bi 9h-11h jàngum alxuraan durus xasida consultation gratuite di paj mu kenn dul fay dara ak ay docteurs yu xarala 11h-14h ñu présenté kuréel yi ak bernde yi 14h-15h ñu dalal invité yi 15h ba 15h30 la cérémonie officielle bi 15h30 ba 16h45 conférence yi muy ay waxtaanu diine yu am solo ci taxawaayu jigéen ci société bi masalan dund ak liggéeyu Soxna Aminta Bousso 16h45 17h45 ñu décoré marraines yi présenté fondation bi 17h45 ñu jox kaddu njabootu Soxna Aminta Bousso 18h Serigne Modou Bousso Dieng Mbacké Abo Fallilou jël kaddu waxtaan ak mbooloo mi ci bés bi ci fondation bi gërëm leen sant leen 18h30 Serigne Abo Mbacké Fallilou xalifa Serigne Fallilou Mbacké Khadimu Rasul ñaanal mbooloo mi ñaanal réew mi ñu yewiku ba déwénati incha bés bangoog ñeenteelu édition journée culturelle Soxna Awa Bousso waajuru Serigne Fallilou Mbacké Khadimu Rasul ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru janvier 2023 ci CICES ren ñu tuddee ko Soxna Aminta Bousso waajuru Serigne Abdoul Khadr Mbacké imam yi ñu di ko yëgal jabootuk Sëñ Touba gépp Mbacké Mbusoobe mboolem ñi ñu bokkal Mam Maram cheikh yi talibé yi ci biir réew mi ak ci diaspora bi mbooloo mi liggéeyal Serigne Fallilou Mbacké ci Ndakaaru ci njiital jëwriñ Serigne Mat Thian di ko yëgal mboolem jullit yi rawatina këru diine yi ci Sénégal xarit yi soppe yi ak wëlëre yi di ko yëgal njiitu réew mi son excellence Macky Sall soxnaam Adja Marème Faye Sall premier ministre Amadou Ba ministre de l'intérieur Félix Antoine Diome ak mboolem gouvernement bi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh رجال الله نعم شيخ فالو